Ci manifestation bi nga xamni no frère du Banjar la ñoko organiser ñu leen di féliciter au passage di avertir xey dañu wax ni khalifa lañu andal té bu guddé ñu dem rër ak Ousmane Tanor Dieng wala ñu rër ak Macky Sall di leen wax ni lolu da fay jeex soit dañu and ak khalifa tay moment biñu tollu wuñu moment bo xamni dañuy xex ngir remplacer khalifa wala wutu ko parce que moment biñu toll moy xex ba décret bi nga xamni Macky Sall jël nako mu nek un décret illégal ñu sann ko ci mbalit ba xex ngir khalifa jaay doole giñ ko def mu genn ci motax kep ko xamni tay da nga ni khalifa nga andal ba paré di dem di and ak Macky Sall ak wa kërëm dañu lay considérer comme un traître dañ ko wara combattre inshallah dinañ leen combattre sur tous les fronts parce que soxla wuñu des traîtres dans nos rangs.